waaw si ziar kontaane jox cër mbokk àdduna internetu C'est le bon TV Kona mbokkum réew mi tey nag ñu génn tuuti Ndakaaru nekk côté Fatick dëkk bi ñu naan Jagle comme C'est le bon international la fu ne la ñuy woowee ci àdduna ngir lu jariñ askan wi dëkk bi ñu ñëw nag dëkku cosaan la dëkku aada la dëkku maam la ndax ku ne xam na ni li fi maam yi bàyyi woon am na ñu ko yor ba tey tey ñu seet si soxna sunu jigéen ju baax ki ñuy wax soxna Aïssatou Faye dëkk fii ci Jagle donc ci si Fatick ñu ñëw seet si ko ci ay mbiru maamam ci ay ñaan ak xar baax ginnaaw balaa ñoo sori ci waxtaan wi ñu bàyyi ko mu nuyoo soxna Aïssatou Faye nuyu naa la. maa ngi lay fay bu baax Kona di la ziar bu baax a baax di nuyu tamit waa télé bi yëpp C'est le bon TV di télé bu am solo macha allah di la ñaanal tamit ci déplacement bi. di nuyu waa Jagle simna fogo Jagle foog Sénégal foog adna ñaanana tamit waajuros fe aduna alax yasam roga yir mi ndax ten fa malaka yirmande ñaanana to ziaré a fop macha allah. soxna su jërëjëf ci nuyoo bi xam naa ne nuyu nga sa mbokk séeréer yi waaye dëkk bi dafa tudd am benn tur boo xam ne xam naa dinaa la laaj lan moo waral ñu tuddee ko loolu muy Jagle lan moo waral turu Jagle bi. waa turu Jagle de boo ko déggee ci olof mooy lu jag. ndax lu jagul moom kenn du ko tuddee Jagle. Jagle moom daanaka dafa nekk dëkk boo xamante ne dëkku cosaan la. dëkk bu neex aussi macha allah. daanaka lu fi waay sakku ci lu baax rek yàlla dana ko jagal. dëkku teraanga la dëkku sutural dëkku xiiwal la macha allah. waaw mais dafa mel ni yow da ngay ñaan dafa mel ni da nga am taxawaay boo am ci wàllu ñaan ñu lay laaj naka la dikkee ak noo def ba ñaan doon sa métier wala nga ciy dimbali jaam ñi. ndax da ngaa tëb doon ko wala da nga koo doon ci say maam wala nu mu demee noonu. waa ñaan de ba ma sant yàlla julli ci yonent bi mën naa ne ginnaaw yàlla mën naa ne ci beneen côté dama ko doon ndaxte boo demee ci sama wàllu papa am na lu ñu fi doon doonante ci ñaan boo demee tamit ci sama côté maam ci sama yaay ñooñu moom ay saltigi lañu international ñuy doonante saltigi tamit di ko liggéey ci ay jinne ci sama côté maam ki nga xamante ne moo jur sama yaay. kooku tamit bu mu gaañoo ak léegi ci fameem man la yàlla dënk li nga xamante ne man may yëngu ci wàllu saltigi di yëngu ci wàllu ñaan te olof Njaay dafa ne lu nekk ci maam ci set bala ëppee kon mën naa ne sama maam bi nga xamante ne moo nekkoon saltigi jur sama ñoom yaay lim fi bàyyi ci xam-xam mën naa ne man maa ko yenu loolu mbiru suñu borom la. buñ ci jógee tamit maanaam ci li tax man may def ay ñaan du ma basé wu foofu kese parce que bés bi ñu nekk tey muy altine bii le 1er janvier. dafa nekk sama histoire ci man ndax bés bi ba ma toogee weer ak 15 jours ci sama néeg boobu ngeen ma fekk léegi waxuma gisuma xooluma lu may def mooy julli bu waxtu bu jotee ma julli te daat yor sama kurus di ñaan mais ña ma doon bokkal zappe nag ak ñi ma doon gis du benn moo tax daaw ma wax ak ñi may gis ci kër gi. ba ma demee tamit génn mel ni ku réer ñu may wër gisuñu ma ba ma dellu si waate tamit ci bésub tey gii la guddi dimanche laa ñëw ba set tey di altine bii le 1er janvier. ma tàmbale sama liggéey bés boobu nag laay feetoo tey mooy sama anniversaire tey jii. loolu moo tax nga woo fi waa C'est le bon TV. pour ñu ñëw ànd ak yow ci fête bi. nga dama dégg ci kàddu yi saltige lan mooy saltige. waaw saltige de boo ko déggee mooy maanaam loolu moom cosaan la boo xamante ne fii lañ ko fekk ci maam yi ba tey mu nekk tamit sa ñi nga xamante ne mooy ci sama côté famille yaay ñuy doonante ay saltige saltige mooy ñi nga xamante ne bu taw daan ñëw dañuy wax ne maanaam taw bi dana taw bésum temps mu am. ñu taxaw tamit sama maam da doon rëdd sal maam ne maam yàlla tawal ba mais bul taw fii mu taw fépp du taw foofu. yow sa maam. man sama maam man mooy kii du sama yaay. def tamit maanaam ay jaloore yu bari Sénégal ñëpp teg ci seen bët ki ko jur nag maanaam kooku moom la tubaab bi jëlee woon service mu demoon armée ñu jëlee ko ci armée bi daal di ko yóbbu France mu jógee France di reer si këram di delluwaat France te du dugg avion. sa maam moo def lii sama maam moo def lii Sénégal. ah soxna Aïssatou loolu moom yéeme na di. paase na yéeme loolu xam-xam la. xam-xam boobu moom xam-xamu fu mu jugee xam-xamu saltige maanaam lan mooy cosaanam maanaam xam-xam bi ci bind la wala xaatim la wala sunguf la wala reen la wala lu mu doon. waaw xam-xamu saltige nag du ay bind ay sunguf la ak ay reen ak ay fas. mais saltige moom buy bind non xam naa ne moom buy am tamit léegi lay tàmbale. yow daal mbiri daf laa dugg daf laa jékki-jékki rek dugg la. waaw mën naa ne mbir yi moom dafa ñëwal boppam naturellement ci man mu ngi doon dama yokku ci nag sama ñaari côté maam.
ndax nii ma la ko waxee nii la demee. kon yow ndonal mbaam yi maanaam say ndonal mbaam nga téye dafa mel ni fii ñu la fekk dafa mel ni lii ay xamb la wala xawma ay sangat la wala lu mu mën a lu mu doon fi ñu la fekk nii. waaw fi ngeen ma fekk nii lii mooy xamb yi ñoo nekk nii juróom-ñaari xamb yi moom laay sangee juróom-ñaari xamb yi bu ci nekk nag ak tur la ak lu muy jëriñ maanaam su ma la seetalee ba nga war a sangu ci juróom-ñaar yëpp ngay sangu. ma seetal la nga war a sangoo benn tamit da ngay sangoo benn. mais en tout cas bu ci nekk ak lu muy njëriñ bi bokkut mën nga fee ñëw sax te doo fi sangu santé pas rek ci sa yitte ak li la indi ak tamit maanaam xamb yi mën nga ko ñëw tiim te doo ko sangu bu la warul sangu boo fi ñëwee tiim ko leneen mooy génn waaye doo gis ndox mooy xamb yi fii ngeen toog nii. kon yow da nga am ay jinne. waaw macha allah. waaw mais man soxna Aïssatou Sénégal damay gis ku jug rek ne dama am ay jinne te ñun duñ ñu wan jinne duñ ñu wan melokaanu jinne lu dul damaa am jinne waa léegi jinne est-ce que du jinne gaa yi nekk ci Dakar di wax ku ne koo wax mu ne am naa jinne. waaw jinne moom maanaam man du ma sori sax ci gaam boobu xam nga lu tax. ndax man comme man ci mbir mi ma nekk dafa nekk mbir moo xamante ne dafa naturel ba pare dafa ànd ak diine. am na foo xamante ne du ma ci dugg ndax man nee naa la faj bi may faj nii yuute na ak yeneen faj yi. maanaam jinne nag melokaanam ak melokaan doomi aadama du benn ndax bu doon doon benn kon dañuy naan jinne ak nit mais dañ ne nit ne jinne sama maam bu wowoon benn baatu jinne day ñëw taxaw waaw maanaam foo déggee njaajaan jinne xam sa kete doo xam këram njaajaan jinne loolu bàkk la ci Sénégal boo xamante ne ñëpp a koy dégg kooku nag moo yore salma bi fii ci jamono ji fi ñu nekk nii waaw. léegi yow maanaam da ngay ñaan yàlla naka ngay ñaanee yàlla. ni may ñaanee yàlla mooy ci li ma yàlla dënk ci li nga xamante ne damaa tëdd ba guddi yàlla yeewee ma ne lii ngay def lii nga def ko nga def lii man ci loolu laay sukkandiku di ñaan ci loolu noonu. mooy lan. mooy ci li nga xamante ne maanaam bu fekkente ne exemple tey dama laa war a ñaanal ci affaire faru rab. ci li ma ci yàlla dënk ci laay ñaan. da ngay faj faru rab. damay faj faru rab. faru rab nan lay dikkee ci nit. pour ñi nga xam ne dal na leen te xamuñu ko. waaw faru rab nu muy dikkee ci nit maanaam faru rab bu fekkente ne dugg na la. bu fekkoon nga am ay millions ak ay oto da ngay jékki-jékki maanaam jakkataa sax dootoo ko am kayit boo déposé du génn da ngay wut jabar mu te la bu dee ku góor noonu la bu dee ku jigéen tamit góor a boo dugg du sotti bu la yàlla dimbalee ba nga am jëkkër tamit maanaam am doom da lay të ndax maanaam boo demee ba ëmb da ngay avorté ndax maanaam ni ngay gënt di sëy ak moom mooy waral pour nga am doom am faru rab dafa xaw a yéeme. kon dafa am coro rab. ak faru rab. waaw ku jigéen ki mooy am far bi ku góor ki mooy am coro. waaye melokaan bi mu lay dikkee mooy dina la xañ loo xamante ni ba am day dëgëral say mbir. mu ngi noonu waaw lu waral loolu. li waral loolu maanaam mooy xam nga bu ñu ne faru rab dafa jàpp nit te gisoon far bi ngay ànd ak moom loolu lu yéeme la mais maanaam bu ñu waxee faru rab dafa nekk mbir moo xamante ne maanaam jinne moo koy dugal ci nit. mën nañ koo jaawal nag ak rab xam nga boo nee faru rab ne rab maanaam tey bu fekkonte ne man fii dama fiy fajee ay rab da ngeen di fekk ma def fii benn cour di fi tur ay soow wala ay meew. di fi rey ay nag wala ay xar ñooñu ñooy faj ay rab. di tuur deret. mais yow doo tuur deret. man du ma tuur deret. yow looy def. man li may def man sama faj nee naa la dama ko teg ci diine ak lislaam teg ko tamit faj bu sell man ci laay faj. su ma la naree defal faru rab dama lay seetal pa ne la da nga am faru rab wala da nga am coro rab. ma defal la say ñaan jox la defal la say sarax yi nga xamante ne moom la laaj ci seet bi ma jox la say cangat. yow lan ngay seetee. man ndox laay seetee. ndox ngay seetee. waaw ndox ngay tiim daal di seetal nit ki. waaw waaye est-ce que doo bokk ci ñi ngaan ndeysaan sa bopp bi daa ubbeekoog nit bu ki sol yëre bu ñuul bi mooy ñiy tas kër yi rek mooy seetkat yi tas kër gi ana faatu ana ki tudd nday xam nga di maanaam ñoom dañaa ñëw pour seet si waaye ñoom yow la ñuy laaj ku xees kii kan la ku ñuul kii kan la ba tas kër ga. ba bokkoo ci ñooñu. man moom seetu naa ci juróom-ñaari seetkat ndakaaru ma fay leen sama ñaari junni ñu seetal ma. juróom-ñaari seetkat ci benn bés. ndax loolu yëpp ay test la. ku ci nekk dama ko woo téléphone mu ne ma 10 000 laay seete ma dugalal la ba juróom-ñaari nit. waaw ku ci nekk benn audio nga ma vocal bu ci nekk maanaam dafa mel ni yéen ñaar yéen a ko niroole ci ñaari junni. seetkat yooyu maanaam tey suñ ma déggee danañ xam ne li may wax ñoo ko moom dama dem ba ñu may proposé man ma leen di seetal di leen transféré audio bi ñu ciy wax di seetal ay doomi aadama. maanaam da nga wax ñu seetal la mais gisuñu la kenn ku nekk li mu la gisal ak moromam bokkul. dañoo gisul sax war nga génnee sarax war nga def ne yow de dañ laa liggéey yow de nangam liñ ma wax daal dafa bokkul sax ci benn lu niroog seet
kon yow nangu nga ni bëri na fi ñoo xam ne ñu ngi woote woo seet di woote woo ak cëriñ wala ak saltige waaye dañuy naxaate. bu baax nangu naa ko. waa léegi est-ce que ñooñu noonu. du ñu ne yéen ñëpp a yem rek. waaw xam nga tey Sénégal dafa xes ba toj ci wàllub sëriñ te gëw man dina baaxati dina yombati mu baax ndax tey Sénégal ku jóg na sëriñ laa ku jóg na saltigi laa saltigi yombut. wala damaa ami jinne. wala damaa ami jinne gis nga jinne du moromu doomi aadama jinne du ñëpp lay dugg jinne am na foo xamante ne du fa dugg jinne du dugg ci ku ñàkk fayda jinne ay mbiram bu ko yàlla bindee bu ko waxoon ne bu rey nit kon jinne ku maanaam xatub jinne sax bu la rombee nga faatu maanaam pouvoiru jinne xajul ci doomi aadama mais léegi maanaam doomi aadama dañoo dem ba fowee jinne dañoo dem ba fowe sax valeur jinne bu fekkonte ne Sénégal ñi wax dañoo am jinne am nañ jinne kon tali bi nga xam ne chaque jour nga gis fi accident ndax la fa ñu dañu ba nekk côté campement Ngeekoox ak côté fii ak côté booy ñëw caajaay kon la fa ñu jinne boobu lan moo tax jëlewuñ ko fi ci tali bi. foofu daa am la fa ñu jinne. waaw jinne bu la fañ. jinne bu la fañ mooy daanal oto yi. jinne bu la fañ xam nga la moo tax muy daanal oto yi. déedéet. parce que maanaam moom ki nga xamante ne moo ko jur moom ki jur jinne boobu noonu moom ñaareelu paa boobu la. léegi nag maanaam day wujje. non yaayam mooy wujje. maanaam yaayu jinne ji. waaw moom mooy wujje maanaam bàyyi ci boppam moo am kër ci côté boobu noonu am kër ci beneen côté ci ginnaaw campement Ngeekoox léegi nag kee mu jur fee nag moom moo la fañ. léegi la fañ boobu nag jinne ji laago ji. maa la wax li jinne gu laago ji. lan moo tax Sénégal jëlewuñ ko fi du ma wax turam. waa léegi yow ma ne jinne ji ndeyam mooy wujje. ndeyam moo am beneen wujje jinne. ndey jey wujje seen baay nag moo yore ñaari kër léegi ñaari kër yooyu nag moo wala fu mu nekk nii ñaari kër yi maanaam jinne bi foog mu traversé dem fele bee traversé dem fele mais bu lafañ bi nag buy traversé mooy waral soog yooyu di am. waaw bu lafañ bi xanaa lu tax muy daaneel oto yi. waaw parce que foog mu dem ci ay famille Montagnac. te day jël temps am buy jéggi. yàgg na oto bu ci yemee day këpp. musiba am. mooy campement Ngeekoox la ak fan nga ni. mooy côté campement Ngeekoox ak Buxu. waa léegi yow soxna Aïssatou Faye tee nga ñëw dimbali waa campement Ngeekoox ci jinne ji lafañ jooju. déedéet xam nga li tax ma wax loolu mooy maanaam tey comme Sénégal ku jóg ne damaa yor ay jinne. waa jinne ji këpp oto gi laa la wax. waaw te nga ñu cee dimbali nit ñi. këpp oto yi. xam nga kooku amul pexe ba comme yéen ñi yori jinne waroo leen mën a diisoo ak moom waxtaan ak moom mu bàyyi oto yi muy këpp. waaye xam nga maanaam. Sénégal baa ngeen utal ko puus bu muy jéggee. non Sénégal dañ cee jéemul dara xam nga lu ñuy jéem. ku ci nekk da ngay ràcc jëmale sa kanam. ay soxna Astou man de jaaxle naa tey jinne ju lafañ ju ndayam di wujje. waaw tey ngay dégg. cey C'est le bon TV. day na waar jinne ju lafañ ju nday ji di wujje. maa la wax kon jinne yi dañuy wujje. foo ne. fii man kay maa ngi jagle fi. yaa ngi nii yaa ngi jagle. yaay booy dama ne jinne yi kon dañuy wujje. jinne dégg tey laa dégg nag sama ngan ngi nopp yàgg naa dox lool mais maa ngi doog a dégg. tey ngay doog a dégg jinne ju lafañ teg ci nday jay wujje. teg ci nday jay wujje. baa ja yor ñaari kër muy jéggi di dem ci kër nday ja di daaneloo tey. jinne ji ñàkk a maandu. waaw. ki tooñ na waay jinne ji tege ñu ca dimbali mënta ñàkk xam nga mënta ñàkk parce que jóge ci kër dem ci kër mënta ñàkk te foog nga traversé. waa léegi du ngeen ko defaral pont wala passerelle. déet jinne ji am fu mu jaar wala ngeen naxanteeg moom ba ñu utal ko ñun diisoog moom ba utal ko puus mu bàyyi oto yi muy daaneel. dëgg la wala loolu mënta ne. mënta ne mais xam nga solution bi maanaam Sénégal dañ cee jógut. mooy lan nga bëgg ñu def ko yow pour jinne ji bàyyi oto yi muy daaneel. ndaxte maanaam comme ñëpp dañ ne boo demee teen ci ñaar fukki sëriñ kenn ka rek mooy naan man yoruma ay jinne fukk ak ñeent yëpp ne nañ ay borom jinne lañ. non man looloo ma jaaxal yéen ñëpp nan ngeen mën a yoree ay jinne man looloo ma jaaxal. man génne ma ci léegi ñoom lan moo tax ñooñu 19 personnes yooyu. xajuñu ci benn jinne ñoom nee nañ comme ay borom jinne lañu. léegi ñii nekk ci télé bi ku nekk naan man borom jinne laa man borom téeméeri jinne borom ñaar fukki jinne mais ñoom bu ñu jógoon ci kooku xajuñu ci moom. mais yow yaa ngi nii am ngay jinne. waaw man nee naa la comme man moom sama yëfu bopp laa yor. te man maanaam say jinne bopp. mais say jinne baa duñ këpp oto. non duñu këpp oto man nee naa la man sama yëfu bopp laa yor samay jinne te këppuñu oto laaluñu dara. ba bokkoo tamit ci ñuy seetalaate di tas kër yi. man du ma naan la ku ñuul kii kan la maytul borom teen bu maytul ki tudd nday ki tudd faatu kër goo dem du ñàkk nga gis fa nday wala faatu dafa yomba xam psychologiquement ñu naan la loo yaakaar mu tas ndax nit ñee mën a fen nit ñi ñoo lay wax fausser rendez-vous moo tax loo yaakaar mu tas. seetkat yi la plupart kàddu yooyu sa bopp bi dafa tëjoog ay da ngay tëdd guddi di gént ak ku reer ba rek kay boo tëddee war ngaa mën a gént nag soxna Astou wax leen ci damaa bëgg nga wax ci sa moroom ñi mbubboo sëriñ wala ak ceet di tas këru jàmbur yi di tas sëyu jàmbur yi ak di ga ngay dem di seetlu sax kooku day gën a ub sa bopp koo xam ne maanaam ku ñuy sarax nga koy génneloo sarax
am na da ngay ñëw am paas boo demee sax da nga koy am problème nga ñëw ñu génne loolu saraxu fukki junni. maanaam tey gën a tëj sa bopp bi. ku soxla ñaar fukki junni rek dërëm te la. am nga tey jii ki ñëw ci yow ne la man de damaa am problème ndax mënatumaa liggéey lu ma yaakaar mu tas. amatuma place liggéeyatuma jaay ndox sax ci laay ne. nga gën a ub bopp ba. nga ne ko léegi nag boo ma joxee ñaar fukki junni naa la ubbi lor nga ko. de sa bopp ngay ibbi. léegi nag man ñaar fukki junni kër gu mu dugg kër googu ubbeeku. ki ma gën a sa bopp ngay kontu ibbi nag maanaam ki yore otoom yore million. ñëw fekk ku mel ni man lal ab basang amul sax sees bu mu toogal gan. nga ñëw ci moom mu ne la boo ma joxee million dinaa la. mu ne day faj aajo te ay aajoom fajuwul moom te moom aajoom fajuwul. léegi yow pour lan yow sa aajo fajuwul. dégg naa dëgg. dañuy naxaate dañ naan saabu du fóot boppam di nax ñoo xamadi te mën a naxe xam nga wax ba lan la wax saabu du fóot boppam. man loolu moom laa njëkk a contour ci ñuy ñaanlu ak ñiy ñaan. nga banque ba dee naan da ngay ñaan. ndax tey man ci sama jëm bopp man soxna Aïssatou su ma demoon ci sëriñ tey sëriñ balal benn bassan wala benn xottu bassan mu lal ko ci néegam. ma ñëw toog ci suuf. balaa ma ñibbi sama oom yi weex tal ndax fa ma toog wow na. ma ñëw gaare sama oto génne ci sama étage yor sama million. di ñaan ci moom mu ne ma léegi nag boo ma joxee million dinaa la ñaanal nga génne tekki man tekki naa fa lu may doyati tekki. yow sa bopp yow sëriñ bi. yow fexe la tekki yow tekki woo. million kër gu mu dugg mu tekki tekki la bëgg. parce que maanaam moom dafa bëgg a tekki ndax heureusement tekkeegul. parce que ki yor ab sa xottu bassan yow maanaam client bi amoo foo toog ndax bi nga ñëwee da ngaa sukk ci suuf roo bi sa oom yi weex tàll yow nga yor ay million ma laaj la million kon man maa bëgg a tekki man parce que tekkeegu ma. soxna Astou nga ñaan nit ki pour mu tekki yow tekkil ba pare. soxna Astou mën naa laa laaj. waaw tey jii daa am ñuy bëre da ngay ñaanal ay mbër. waaw damay ñaanal ay mbër waaye nag du ma xaw ma nan lañ ko waxee man damaa déggul français maanaam xam nga du ma intervenir ci ay mbër maanaam tey mbër bii booy daan wala kii moo. doo dugg ci ay combat jàmbur. du ma dugg ci maanaam comme équipe nationale di football nga naan di way gagné. du ma dugg ci diw du équipe gagné nationale. wala nga naan nañ saraxe ay nen wala nga naan nañ saraxe ay pom wala nga naan nañ wat nit ñi ndel yow doo def yooyu. boo bëggee dëgg-dëgg. yow daal ku ñëw ngay ñaanal waaye doo wax ci combat jàmbur. man du ma toog ci internet bi comme ni C'est Bon TV bii. du ma la invité la damaa bëgg nga ñëw ma invité la. nga def ak man émission ci télé bi pour ma ne maanaam Macky Sall bu moytul dana daanu. sa yoon newul ci loolu sama yoon nekku ci Macky Sall mu daanoo ak mu yéeg sama président la nag. ndax fii la dëkk sama région. du ma jékki-jékki ne tamit Balla Gaye moom bu soobee yàlla bu saraxe woon nag wala bu fexoon saraxe téeméeri ndabu laa dana daanu. sa yoon newul ci moom sama yoon nekku ci loolu parce que ñaan loowu la. bu jékki woon jékki tamit maanaam équipe nationale dem football yi. ma ne waaw équipe bi de moom bu ñu saraxe woon nag wala bu ñu wati woon ndel wala bu ñu defoon nangam danañ gagné sama yoon nekku ci. xam nga ñooñu buzz la ñuy wut. xam nga lu tax maanaam man damaa wutul buzz. sama maam bu muy dem di reeri Mbelakajaw gii di ñibbi France benn télé génnewu ko. benn rajo génnewu ko loolu nag dañ cee war a taxaw. te maanaam bu doon buzz rek kon ñun bu ñu taxawoon ci télé bi rek am buzz. sa maam mooy ñëw Mbelakajaw gii. reer fi reer delluwaat France. yàgg na te du dugg avion. waaw loolu la def te maanaam balaa muy def loolu. sa maam boobu nu mu tudd. maanaam tubaab yi dañoo dem fekk ko ci service mu dem armée mu jaaxal waa armée bu ñu jëlee ko fa daal di ko yóbbu ne ko kaay ñu yóbbu la nag service nga dem France. léegi sa maam boobu nu mu tudd. kooku noonu moo tuddoon Latman Sène. ceddo la woon. ñooñu xam nga daawu ñoo julli moom ca jamonoy ceddo yàlla. sa maam saltige bu mag la woon. original temps yooyu julli xewul. non temps yooyu julli xewul. xew wala xewul woon ci ñoom. ñoom xew woon ci julli yàgg naa xew ci Sénégal de xam naa daa xewul woon ci ceddo yi jamonoy Serigne Touba ba tey bu mu ñëwee ci jamono. la julli xew mais maanaam ñoom dañ doon xeex sax ak loolu. ay tuubeen lañ mais yow moom da ngay julli. macha allah. da ngay julli da ngay. man jullit laa ndax man mbir mi. kon bu ma dikkee sa affaire yi duñ la teree julli ak yooyu. macha allah ndigoo li ma la man sama première tàmbale. damaa jékki-jékki na këlëb ci ne boobu nga ma fekk waxatuma lekkatuma gisatuma. boobu affaire yi la dugg. mais affaire yi boobu dugg na mais nag fu waxtu jotee damay jékki-jékki mel ni leeru yàlla bi moo ñëw. ndeysaan ma jóg jàpp julli yow sama kurus bi du mais saa yu ma sëlmale rek gumba bi day ñëwaat. loolu laa nekk ci néeg boobu ba jóge fa dem. ba may dem pour réer boobu du ma gis du ma wax moo tax ñu bëri xalaatoon ne mën naa dugg ci kàmb wala mën naa dugg feneen pour réer parce que kuy réer te gisul waxul mën na musiba mën na ko dal. waa léegi yow fi mu toll nii ci lan ak lan ngay ñaan wax nga rab. ak lan. man damay ñaan ci wàllu hémorroïde. loolu loolu tradipraticien la en même temps. waaw damay faj tamit ndoxum siti. ndoxum siti ak néew kattan. hémorroïde interne wala externe. wala bu mu ci doon boobu lépp laay faj. néew kattan lan mooy ci wàllu sëy. néew kattan ci wàllu sëy dama koy faj. boobu dama koy faj damay faj néew kattan ci wàllu sëy. ak lan. damay faj tamit maanaam damay def ay cangat maanaam ku bëgg a tukki. ku bëgg a tukki wala ku déposé ay kayit mu yàgg tukki lool dem fan ay Gambie wala ay Guinée Bissau wala France wala États-Unis ay France ak États-Unis tey suñ defoon en direct tey mën naa dugal 40 moodu
ñoo xam ne yaa leen yóbbu. ñoo xamante ne macha allah tey fu ñu jaar. maam nooy yóbboo nit ñi da nga leen di takkal loo xam dañuy dugg ci avion bi kenn du leen gis wala këyit da nga leen yombalal seen i këyit. non këyit moom valablement. da ngay dem valablement. maanaam tey ji këyit dafa am loo xamante ne man su ma la yoxee sama butéel bi nga sang ko juróom-ñaari fan numéro 1 ak numéro 2. waaw nga sang ko seddu suba ak ngoon yéeg ci kaw këyit boo déposé këyit du ci tegu. ma jox tamit sama cangatu satala bi nga doon mbër sangoo ko juróom-ñaari fan ma jox la sama ndomb bi nga takku ko at boobu yaa yor victoire yaa ko téye nii mais en main. da ngay samp mbër tamit. bu baax. da ngay ñaan ci hémorroïde da ngay naan ci sa ndoxum siti. waaye da ngay seet waaye da ngay ñaan ci ñu ku bëgg a tukki. voilà yombal ay këyit. waaw waaye ku toog lu yàgg bëgg liggéey amul liggéey. maanaam wërsëgu tëju daal. waaw ku toog lu yàgg bëgg liggéey te amul liggéey buñ la seetalee bu fekkente ne dañ laa liggéey mën laa dindi liggéey mu set mu fekkente tamit maanaam yow affaire rab moo la tëj mën nañu koo dindi tëjil la ba nga commencé. ak liggéey bu mu mën a doon. ak liggéey bu mu mën a doon. yow maam da ngay dindi liggéey en même temps ba doo liggéeyaate soxna ay satu man nag ñaari mbir yi du ma ko faj ba ci ñett du ma dédale doomi aadama ak doomi aadama. yaa baax. du ma liggéey nit pour mu dee wala mu dof. yaa baax. du ma faj tamit loolu ñuy nax rab nga xam ne da ngay samp di ci tuur ay deret. wala ay xamb ay tuur. waaw tuur maanaam doo neexal rab doo tuur deret di neexal. du ma teexal rab du ma neexal rab ay faru rab daal man. yow daal tegtalu sunguf tegtalu reen ci loolu ngay ñaan te loolu noonu moom la fi mag ñi bàyyi. mooy tradipraticien moom mooy. tey nag boo doonee mbër tey di bëre. mën naa laa takkal nomba boo xamante ne 3 téeméeri bakkan lay am. 3 téeméer ku la door daanu koo doon mu daanu. 3 téeméeri bakkan. moom lay am loolu moom ku koy ëw dina jël taawam de. dina jël taawam. 3 téeméeri bakkan 3 téeméeri bakkan lay am. tëjukaay. 1500. 1500 bakkan. boobu maanaam mbër moo koy jël ak kuy dem armée ak kuy liggéey ci maanaam ci ay affaire armée ñi liggéey ci armée ak yooyu noonu. ak ñu garaaw ñi nga xam ne dañoo soxla maanaam fi ñuy dugg moo bëri. sama genre yi rek. ñoom ñoo sama genre yee koy bëgg. maanaam booy dem. nga xam ne pele ñaa kese laa man. bisimilah ci kanam rahmaani ci ginnaaw nga fermé yëpp. boo ko fermé tey dugg ci bitik lépp fa 1 million boo demee sa li ma la jox nga teg ko ci suuf borom bitik ba bu la gisatee ne sama waa ji dootu la fayeeku. bu ko def ju loolu boo ko joxee bandi mu toj. kon de loolu bu ko defal Uñaa Njaay am na sama benn xarit boo xam ne boo ko defalee mu toj Ndakaaru. waaw boobu day toj Sénégal. day takk bu ko takkee mën naa dugg ci boutique roñ boutique ba dem yoonam. mu ngi noonu kooku nag yaay booy bu ko defal ku mel ni man wala ku mel ni Uñaa ndax ñun dañoo jubati. wóorul ñoo gën a dëng garabu yoo. waaw boobu wóorul. sëriñ yi liggéeyaate. ak di def lu bon. lan nga leen di wax. waa ñooñu li ma leen di wax ñoom mooy ne rek ñu delloo seen bopp ci suñu borom ndaxte yàlla dafa njëkk a sakk dee avant muy sakk dund te kuy dund di nga mos a dee loolu force la. te ak luy mën taxew dund lu mu neex ak xaalis nañ sooraale faatu fa yàllaaxu 2 fanu Bambey rek maanaam 2 fan yow nga dee 2 fanu Bambel jar na liggéey ba xëy dee ndax bu boobaa kenn du la àtte ci kaw suuf yow kese ke nga liggéeyoon gis nga li gën a bon ci liggéey mooy fas maanaam nga ne ma damaa bëgg nga fasal ma diw ma nekk di tudd turam di fas gis nga fas boobu mën nga fasee béy wala mën nga fasee xar wala mën nga fasee leneen seede yàlla léegi fas maanaam male boobu ngay tuddee booy dee mu dee sa sukuraat 2 minutes la sax bu ci nekk da nga ko yuuxu doog a faatu. yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal. kon yow yaa ngi xalaat loolu. bu baax kon ñi naan yéen ñi ñaanlu yéen ñëpp a yem bu affaire xërëm ngeen di def affaire baaxul dafa araam lan ngay wax loolu parce que dama gis ni yow nee nga doo rendi doo tuur deret doo def xàmb sunguf ak reen ngay ñaan. tàllal loxo sa borom te sunguf ak reen moom yàlla moo ko saxal ay secret la rek yoo xamante ni yàlla moo ko wàccee ci nit ñi lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi naan yéen lu araam ngeen di def da ngeen ay charlatan ngeen da ngeen di maanaam shirk ngeen di def quoi. waaw dama leen di wax ne ñoom tamit ñu gestu bu baax ndax tey ku toog ci télé bi ne su ma la defalee dara day am force mu ne bu neexee yàlla mu ne bu neexul yàlla bu neexee yàlla day am kooku jar na ragal. yow doo def loolu. man du ma def loolu. ndaxte maanaam bu neexul yàlla bu neexoon yàlla bu neexu ko woon kon yow doo toog di wax diggante ak noppi rek dee fi xej na fa. ndax ci li yàlla bind mawti moo ci gën a gaaw kon nañu xalaat yóbbuy ruu kon ñooñu tamit nañu bàyyi xel ne sëriñ si yëpp mënuñoo yem am na ñu baax am na ñu bon. waaye yow lan mooy sa secret ba yow nga secret yi yëpp nga yor baatin bi yëpp nga am xam-xam bi nu mu feesee ci yow ba pare nga modeste ba pare nga gëm yàlla ba pare ngay wax sax di xalaat sukuraat. lan moo la may dool lan moo la may baatin boobu ak ay iman bi. waa li ma may baatin boobu mooy ne mbir bi ba muy ñëw ci man maanaam baatin boobu la ñëwee au lieu que ma ñëw ci zahir mais dafa ñëw ci baatin ndax dama tëdd ba minuit. jëmm ñëw taxaw ne ma Aysatu jógal ñu julli jàppe nañ ba pare. ma ne beret jóg toog ci suuf jël satala bi
dem jàpp ñëw muuru ñëw zappe julli ak ñoom ñu toog ji wirdu mais ñi may julleendoo ñu weex tal lañu sol gisuma ci kenn moo tax su ma yewoon gis ni ñu ñuul seen kanam ak kanam yi ma doon gis ci jamono yooyu niroowuñu man ci loolu laa doon julli ci loolu tamit laa doon dund ba keroog may muuma ba keroog may waxaat. ba ma demee kon affaire xam-xam bi daf la muumaloo woon. bi mu lay doog a dugg maa muumaloo woon gumbaloo ma. ñaata mois. maanaam def naa fii nii lu 1 mois 15 jours defuma ci dara lekkuma naanuma gisuma. te deewoo. dara jotuma. lekkoo naanoo gisoo te deewoo. dara jotuma réer naa tamit ma réeree tamit ba noonu tamit gisuma ne lekk naa gisuma ne defu naa mais dara jotuma. léegi ñi nekk bitim réew soxla ay këyit war a ñibbi si seen njaboot parce que man damay wax ni la science doit pas être contre les hommes mais ça doit être pour les hommes maanaam xam-xam warul nekk luy lor askan waaye dafa waral nekk lu leen di dimbali. moom mooy médecine bi tey xam nga tey damay gis koo xam danaan gëmul médecine traditionnelle. gëmul ñaanu cosaan yi fi maam yi bàyyi. waaye bu feebaree day dem jébbal boppam nasaraan koo xam ne nasaraan see ko jàngal te loolu yëpp xam-xam la pikiir ko pikiir boobu mu koy pikiir mu am ci yaakaar waaye du am yaakaar ca sunguf ba wala reen bi nga xamante ni tey ay maama ko fi bàyyi ñooñu lan nga leen di wax parce que tamit xam-xam muy bu tubaab bi muy bu fi maam yi bàyyi ñaar yëpp la ñu war a fexe nan leen jëfandikoo ci li nga xamante ni du lor ak te du araam. li ma am ay client ci catholique amoo ko ci ay jullit man gis naa catholique bu ne woon carrément man ba ma juddoo ba tey ba fi ma toll nii ba jàng bay jàngale mosuma sangu ci xam bu mosuma gis sëriñ bañ ko fasee sànni ko korte ba bët setee lañ ko indi fii. da ngay dindi korte. waaw yow da fajar la ko jabaram teg ci moto mu tëdd ci kaw mu indi ko fii. da ngay dindi korte. waaw. baa door sànni kenn korte. du ma sànni kenn korte gis nga ba ma ko sanga bu mu dem ba muy ñëwaat tàgguwul jabaram ba ko fi indi. ndeysaan. dafa ñëwal boppam naturellement ma jox ko ñaar ndomba mu takk bu muy dem benn bi fii la ko faate ci sama wanag bu mu demee da koo jëliwaat aller retour la defaat ñëw jël si ko te danoon ci kaw suuf dundam du ci takk teere du ci sangu garab te catholique la 100% international. kon daal bul da ngay bokk ne bul bañoo kenn dem faju ci tubaab ci garabu tubaab. waaye nag buñ desal ginnaaw li nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi. waaw dëgg la buñ fi desal li fi maam yi bàyyi ndaxte garab maanaam nekkul la ñun ñoo ko jëmbat yàlla suñu borom moo ko saxal te caxat bi la tiim nii tey. nekku fi woon. ba ma fi indee sama xam bi la fi sax mu ngi nii moo law ba fi garab taat baa ngi ne. garab gi nga gis sama wet nii. garab la boo xamante ne ñun sëriñ si buñ ko soxlaa mën nañu dugg oto wuti ko fu ne. nu mu tudd. garab bi bu dee ci séeréer mooy soppit xaw ma nag nu mu tudd ci olof. secret la mais séeréer soppit lañ ko wax soppit. secret la secret la boo xamante ci wàllu cangat secret bu garaaw la. kon cangat yi nekk fii nii yëpp ay sunguf la ak reen. kese soppit bi nga gis nii tey maanaam su ma ko soxla woon tey nekkul fii mën naa sax fay nit mu dem wutali ma ko feneen wóor ba sonn. ndax dafa am solo. ndax dafa am solo parce que dafa jafe bariwul balaa may samp fii ba ma defee samay mbir ba teg ko fi ci la fi ñëw sax dama ciy wuti ci utiliser di def loolu su ma neexee mën naa cee may mën naa cee def lépp ndax la ngay wuti ci ay àll ay dëkk yu fu la neex mu am ci say xam bu fa ngay sange loolu mbiru suñu borom la. est-ce que xam nga ne soxna Aïssatou Faye da ngaa am lu rëy ci man. ndax amul sëriñ amul gisaanekat ñuy def yu ci bëri dañ may contacter pour dama def ak ñoom émission waaye du ma ko nangu ndax damay gis nan nuy doxalee. ak nanu koy defee dafa méngoowul ak diine méngoowul aussi ak gëm yàlla mais yow dama jàngat li ngay def ma xam ne yow mii kat dimbali doomu aadama yi moo la tax a jóg. sa xam-xam bi beewuloo ci rëyuloo ci taxawoo di fëgg sa dënn taxawoo it naan yàlla neex yàlla wala neexul yàlla ci yàlla ngay ñaan ak sunguf yi nga xam ne mu ak secret yi la fa sa maam bàyyil lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy say client wala ñu bëgg jokkoo ak yow ban numéro la ñuy jokkoo ak yow muy Sénégal muy bitim réew. waa sama numéro de su may ba ma ne partout Sénégal ak bitim réew ñu bari xam nañ ko. sama numéro nag mooy 77. 681. 26 61. Sadik dina ko bind ci bas d'écran. waaw boobu mooy sama numéro 77. 681 26 61 mooy sama numéro. ku ma soxla bitim réew moom nga may jotee ku ma soxla Sénégal moom nga may jotee. léegi da ngay nekk Ndakaaru. damay nekk Ndakaaru. Ndakaaru ci fan Tivaouane Peulh laay nekk Dakar. Tivaouane Peulh ci fan. Tivaouane Peulh ci côté Apix bi. rond-point Mandoumbe ci rond-point Mandoumbe quartier Fati. quartier Fati. fa ngay nekk. fa laay ne Touba tam dama fay nekk Mbacké ci côté marché bi fa laay nekk. mais amul ay bis yooyu nekk Touba am bis yooyu nekk Dakar wala day tombé Dakar samedi ak dimanche laa fay def. kon ku la soxla Ndakaaru samedi ak dimanche lay ñëw sa kër nga ma fay fekk. Touba maa nga fa àllarba ak alxames. ñaari fii nag jagle gi Fatick jagle gi maa ngi fi samedi dimanche ba altine ak talaata. maanaam yow di daal diggante Ndakaaru Touba ak jagle. lan moo waral ngay dem Touba. waa li waral may dem Touba Touba ka ma fa jëflante woon moo ma proposé Touba. def lu baax rek a am solo. ndeysaan. mu jox ma fa ñaari néeg ma dem samp fa samay mbir ñaan yàlla suñu borom ñaan ka nga xamante ne moo samp Touba ak tamit Serigne Fallou sama sëriñ
maanaam ñu permettre ma man pour ma liggéey Touba ndax loo gi da nga koy essayer ndax tey boo demee Touba di fa ñaan rek 0 noonu ñaari fan sëriñ mën na toog téeméeri at du ko am ci ñaari fan laa la wax ndaxte mën na cëpp Touba damaa dem dënk sama bopp sëriñ Fallou ma nga xamante ne mooy borom lu am mu am ndax man dama ne la murit 100% laa jagle nag fii laay def ñeenti fan Dakar ñaari fan laa fay def mooy samedi ak dimanche Touba ñaari fan jagle ñeenti fan laa fiy def. mais dañoo ñëw fekk fi mbooloo mu takku. macha allah mbooloo bu takku li nga gis ak ñi nga gisul néeg yaa ngi fees dell. ndeysaan ndaxte maanaam am na ñoo xamante ne soxla nañ ma tey mënuñu maa am ñu ngi toog di xaar. ndeysaan am ñoo xamante ne maanaam mënuñoo ñibbi fekk gisuñu ma ci Casamance lañu jóge ñii ay Fuuta ñii ay Guinée ñii mënuma laa sax lim. ay ngay dimbali jàmm ñi dimbale jàmm ci loo xamante ne dama ko teg nag ci yoon teg ko ci. ba yow doo fekk koo xam ne dafa jaaxle nga laaj ko xaalis bu bari ba yokk jàngoroom. waaw man nag du ma fayeeku sax man tey boo ñëwoon ci man tey su ma la seetalee 1000 francs bu fekkente ne tombé ak bi su may dagg ticket ma seetal la 1000 francs ne la yow de dangaa war a sangu bu dee sa sangat bu dee sama benn xambu bii ngay sangu da ngay fay juróom-ñaar téeméer 3500 te sama xam boo ci sangoo yéeg fii ci kaw boo yeggee une semaine da nga xam ne laal nga sangu xambu bu doon man damaa am autorisation pour fayeeku ku ci sangu fi da ngay fay juróom-ñaari junni am naa benn xambu boo xamante ne ñu ngi ci xambu yi nga gis nii maa ngi koy sangee juróom-ñaari junni laa koy sangee benn xambu la te moo ci gën a ndaw du ma ko sangee como yaa ngi may dëgg dafa am ñu ko moom spécial ñoo xam te ne dama lay seetal exactement la xambu bii ngay sangu boo ñëwee maa lay ñëw ba foofu ma ne la bii ngay sangu ndax moom nga war a sangu boo yoru sax boo ma joxee juróom-ñaar téeméer nga sangu ko te une semaine nga ñëw indi ma la ëpp juróom-ñaari junni maanaam yow daal jiitaloo alal maanaam da nga jiital dimbali jaamu yàlla yi koo defal lu baax nag moom mooy ñëw defal la teraanga wala mu indi laal sax yeneen nit yow noonu ngay liggéeyee daal noonu laa liggéeyee tey boo ñëwoon te yoroo dara dama lay defal lépp lu ma la war defal nga dem. ndeysaan te xam naa ne boo demee da nga ñëwaat te boo ñëw da nga ànd ak keneen. ndeysaan man noonu laa liggéeyee. jërëjëf soxna Aïssatou nekkee moo fi dalu di dimbale jaamu yàlla li ndax man jaamu yàlla la julit laa ba pare tamit murit laa man sama xol dal na ko ci ñëpp yéene laa ñëpp lu baax. li may wax maanaam balaa may tàggoo dama leen di ñaanal maanaam yéen ñi nga xamante ne yéen a déplacé wu Ndakaaru Njaay ak fii muy seen télé bi C'est Bon TV. C'est Bon TV nag maanaam boo ko déggee rek tur woyu na borom ndax c'est bon na ba pare tamit macha allah international te gën a nekk tamit international. maa ngi leen di ñaan tamit mu nekk ay télé ngeen ànd ci ak wér ak gudd fan. ngeen teg ko ci yoon tamit te tamit di moytu yeneen sëriñ si ndax dañoo garaaw man nag maanaam du ma tooñ sëriñ barke démb Mbàkke am na sëriñ boo xamante ne su ma déggee may wax dana xam ne lii moo ko moom. ndax fukki clientam ak juróom-ñaar ñoo tombé ci man ci benn bés ku ci nekk mu ngi ko fayee ko 250 000 juróom fukki junni te ku ci nekk maanaam ba ngay ñëw ci man dañu laa takk ku ci nekk dañoo takk sa ñaari loxo ñu indi la ci man Mbàkke gee ñu fekk ma fa. lu tax ñu takk leen maanaam dañoo tàggu ak seen sago. problème xewaru kon da ngay faj ku tàggu ak sago. non ñooñu liñ leen sol moo maanaam dañoo demoon feebar yor affaire for wala benn feebar bu ndaw mu dem ñu sol leen ay rab ba ñu fees del sol leen musiba. loolu day am. nga dem di faju ji far ñu sol lu am na benn soxla bu fi nekk am na benn soxla bu fi ne soxla Mbàkke la mën na maa seede suñu génne léegi naa la ko won ngay dem di faju ji kon mën nga dem di faju ji ñu solaat la jàngoro ko ñu faj la mais dañ laa gën a sol musiba. kon ñu ñëw ku ñëw rek kon di dégg kuy ñaan rek nga dem wóorul nga dem fa mais ku ci ñëw rek da ngay wax daal di leen kii de moom ma ne sonn na ci diw la jóge ma compté ko ba 17 clients ci benn jëmm fa lañ jóge ku ci nekk 250 000 kenn ki ci des ki leen defoon 17 personnes mu ngi sama kër nii bi ma ñëw démb laa ko indal mu ngi nii ab Mbàkke la xale bu ndaw mu ngi nii boo génnee léegi naa la ko woon naa ko jëlee Touba ba fii te bañ koy indi dañ koo takk bu mu feet del ndax boobu day say maanaam ñu bàyyi xel ci tamit ci ñooñu du ma tudd benn turu sëriñ ndax man du ma dingaat sëriñ du ma tooñ kenn ku ma tooñ nag baal naa la. waaye askan bi ngay mais askan bi laay gën a ñaax gën leen wax ñu moytu yéen nag sant naa leen bu baax gërëm leen ñaanal leen te da ngeen xam tamit soxna Aïssatou Faye ngeen fekk fii jagle ci sama bés bi nga xamante ne bésu mag la ci man di histoire ci man ndax nit ki maanaam boo dundee ba xëy na nga ñàkkoon sa sago jékki-jékki sa sago ñëwaat ci woon ba nga fekkewaat ko war ngaa dolli sant suñu borom sama bésu tey gi su ma neexoon damay def ay musique def lu ma neex ngeen fekk fi mbooloo gu dul fees mais defuma ko dama koo yemale wàcce kaame ci suba si ci kanam tuuti da nga gis fi ay xasida ñu def ay xasida ci guddi gi ñu def ay sikaru Baay Faal noonu laa tëralee cérémonie bi ndax murit laa 100% kon man nii laa tëralee di sant ñëpp di ñaanal Sénégal di leen wax ñu def attention moytu sëriñ si bu baax a baax di ñaanal ñëpp di ñaanal àdduna di ñaanal waa jagle sama dëkk